jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñoo ngi fii ci màggal Daaru Muxti édition 2023 féete ci kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Baye Cheikh Khady moom borom daaru ki ñu toog nag mooy Serigne Ndiaga Seck borom mouvement Festé Sonko 2024 Serigne Ndiaga ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. waaw maa ngi leen di fay sama gars yi di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Afrique di nuyu waa diaspora bi di nuyu le monde entier. waaw di leen dalal ci bés bu mag bi di bésu màggal daaru bi tey suñu teewaay fii du dara du dul ñëw feddali suñu këllëre ak sëñ Abdou waaw ndax sëñ Abdou day suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu xarit di suñu wasila mu oyof lool wàccee boppam vraiment maase ak ñun ñëpp donc tey bu wootee man c'est la première fois may ñëw daaru donc moom moo ma ko jaral moo tax ma def déplacement ak dérangement ànd ak délégation mouvement Sénégal Festé Sonko 2024 ñu ñëw teeru ko taxawu ko ci bés bi vraiment mu teral ñu jox ñu suñu place ñun ñëpp macha allah vraiment moo le remercie infiniment lii rek mooy àddina parce que tey salle bi boo ko xoolee tarixa yëpp daje nañ fi parti politique yëpp daje na fi ce qui veut dire que sëñ Abdou ñëpp la njabootee waaw ñu bëri dañuy defee ne sëñ Abdou Ousmane Sonko rek mooy nitam mais man tey li ma remarqué mooy sëñ Abdou ñëpp la donc lii rek mooy àddina da ngay yaatal bi mooy ñëpp ci la ñu bokk ba ci chrétiens yi sax ñu ngi fi tey donc alhamdulilah ñi ngi koy sant di ko jëlam ndax mat na kilifa dëgg kilifa la waaw man de naw naa ko maa ngi koy joxaat wàccuwaayam di gën a fëddali sama kóllëre ak sama cofeel ci moom ndax nit ku baax la ma fekk fi nag ñoom honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñoom Oustaz Dramé ak waa Modap yi ñu dalal ñu ñoom ñëpp vraiment wan ñu nit ki ci kër gi la ñu bokk donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di fi taxawal tam le président Ousmane Sonko ñun ñëpp tey bu ñu xamee sëñ Abdou c'est grâce à lui donc ñu ngi koy sant di ko gërëm moom tam Ousmane Sonko ndax dafa yaatal ndax bu yaatalu loon bu ko yemaloon ci moom rek tey lii yëpp du doon am donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen tam groupe Khoureychi bi maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant Khoureychi parce que lépp moom la tam jërëjëf vraiment. jërëjëf si Ndiaga léegi wax nga ko sa relation ak sa lépp mën naa ne politique la du politique lépp moo ko lan nan nga gisee gars yi fii jamono toll kilifa diine ak politique kan la ñuy jàppale si kii warul farfe alors que yow bi nga teewee gis ne si ñëpp ñëpp la. waaw tey kilifa diine yi dañu war a jël exemple ci sëñ Abdou je sais que sax ñoom ñëpp noonu la ñuy doxalee mais nañ ko fësal boole ñëpp njabootee ñëpp nekk benn genre événement yi bu amee waroo xam foofu kenn warul xam sax foo far donc parce que ñoom population bi lañ fi nekkal diine bi lañ fi nekkal te diine boom amul kii dafa ñuul wala dafa xees wala dafa kii ñëpp la ñu njaboote donc mention spéciale à sëñ Abdou vraiment joxe na exemple bi mooy ñëpp la dajale waaw daal na ko gars yi gisee noonu daal ndax Sénégal benn la xam nga dara xejul ci Sénégal ñun ñëpp benn lañu donc lii rek wane na ko yal na fi jàmm sax fii vraiment dara benn problème bu mu am ci dëkk bi man de loolu laay ñaan te xam naa samay morom yëpp moom la ñuy ñaan. ngeen jëf mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñoo ngi fii kër sëñ Cheikh Abdou ñu toog ak sëñ Maam Thierno Mbacké moom it di membre ci Modap mouvement doomu daara Pastef sëñ Maam Thierno ñu ngi lay ziar. waaw sëñ ñu ngi lay nuyu te di ziar di wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wajal kalaami rachida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jël ab ñëw di ko jox Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa ko tawfeex ba naa leen am nag islam mu sottal ko waaye ñu leen ko ñaale kilifa di nekk ci réew mi yëpp di nekk fii ci Daarul Muxti ci barabu Maam Thierno borom Daarul Muxti ñëw màggal si waaye bokk ci màggal gi di jël kàddu ci turu mouvement bi nga xam ne yaakaar naa fan yi lañ ko fondé muy mouvement bu am solo bi Modap national Modap nag di ay doomi daara nekk ci waaye ay borom xam-xam li ko fondé rek mooy ñu yëg na réew mi dañ ko war a teel suñu bopp réew mi dañ ko war a garder ba ni ñu ko maam yi joxe woon ñu mën ko sottal noonu moo tax ñu formé mouvement Modap bi Oustaz Tahirou Fall doon kilifa gi Omar Bamba Diop ñoom suñu xaadim ñoom suñu sang ñoom ñëpp bokk ci ñun ñu représenté leen fële ca région Diourbel
muy lu am solo loo xam ne jubluwaay bi mooy jëlaat suñu wàll ci réew mi nga xam nga depuis Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade daara dañ ko daa sédd léegi mouvement bi nga xam ne moom la ñu taxawal nag ci adhéré ko ci président Ousmane Sonko mooy su yàlla dugalee incha allahu taala 2024 mu toog day jox daara ab cëram ndax biñ ko formé gis nañ ne moom mooy ki nga xam ne moom lañ jàpp na dana mën a ànd ak moom ci réew mi ndax nitu diine la ku sell pas-pas la koo xam ne yitteem ak yéenam doo leen lu jëmale Sénégal kanam moo tax biñ formé kuréel gi mu maamu dab ay kilifa yu bari bokk ci ay doomi diine yu bari bokk ci waaye réew mi yëpp bokk ci suñu objectif ak suñu taxawaay mooy jëmale Sénégal kanam waaye teg ko ci diine ak ci dignité ak ci xam-xam ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayru naas anfa'uhum linnaas ku ci nekk ñun sa yitte daa war a nekk luy satisfaire mbooloo mi waaye yitte sa mbirum personnel donc taxaw la jóg mooy bokk na ci li tax mu jóg mooy delluwaat Sénégal lim moom jox ko kàddu moo tax ñu yëkkati kàddu ci turu moom Amadou di ko yëkkatil mbokk yëpp li daal mooy sunu teewaay ci kër sunu mag suñu Cheikh Khady mu bàyyi Cheikh Khady Mbacké di ab taxawaay bi yaakaar naa gis nga mbooloo mi mboolem Sénégal yëpp teew na. sëñ Maam Thierno ci kàddu yu am solo yi comme dégg leen sa kàddu dañ fi teew en tant que mbokk rawatina ñu tuddee borom daaru nga teewaat fi en tant que tam nekk ci mouvement bu dab mën nañ xam actuellement yéen combat ngeen nekk di mani à part doomu daara di bañ di séddu rek waaye bokk ci ñuy séddale yeneen combat yan combat ngeen waaw combat yi bokk na ci ñu waxtaan ak sénégalais yi ak sénégalaises yi am na benn maa ngi profité di ko wax benn journée prière boo xam ne war nañ ko def Touba incha allah ajjuma ñaanal ci président Ousmane Sonko le 16 bële ndax moom dafa wax ne ñaan yi ginnaaw yàlla moo ko àggale fi mu àgg moo tax ñun du mos a jóg ci ñaan waaye suñu ñaanee ba noppi nag danañ tourné mboolem Sénégal xamal leen lu tax ñu jóg ndax yaakaar naa mouvement bi dafa mel ni lu mag ñi ñaanoon la ndax soo gisee loolu mboolem ñu bokk ci mouvement bi ay sëti Sëñ Tuubaa la ñii sëti Maam Alhaji Maalik ñii sëti Cheikh Bou Kounta Ndiassane di ay borom xam-xam yoo xam ñii dañoo génn ñi jàng ci réew mi ba doon ay roywaay waaye seen njitte ak seen taxawaay doon lenn lu jox nit ki xàqam moo tax bokk na suñu jubluwaay mooy danaan def benn tournée boo xam ne Sénégal gépp la ñuy wër waxtaan ak doomi daara yi xamal leen projet bi nga xam ne moom la président indi projet bi du leen lu jëmale Sénégal kanam te yaakaar naa mouvement bi mu juddoog léegi waxuma dara waaye ñi ci bëgg adhéré wu ak ñi ci bëgg bokk wane na ne kon ñun mouvement bi mouvement la boo xam ne incha allah daan suñuy plan d'action bokk na ci danañ wër Sénégal gépp waxtaan ak ñoom mais su noppee it suñu objectif ak suñu taxawaay daan ko bind ci arabe bind ko ci français bind ko ci anglais ngir ñu xam ne suñu jubluwaay du leen lu jëmal Sénégal kanam. mais ndax pare ngeen pour éducation bi tam programme jàngum daara gi parce que comme jàngum daara nga wax jàngum daara ci daara la ñuy génn mën a créer ay mouvement ndax pare ngeen waaw noppi nañ ci parce que ñun ci suñu biir am na ñoo ci xam ne ay daara lañu yor ci jàngale benn ci man daara laa yor di jàngale bind naa benn programme boo xam ne xale bi ni mu war a jànge natt ko ci ki neex xel ki digg doomu ak ki nga xam ne sax neexul xel loolu incha allah ñun ñëpp ku ne xam-xam ba nga yor da nga ko indi présenté ko Sénégalais ak Sénégalaises yi loolu ay xalaat yu bëri bëri lañ am mooy fexe ba xale bi su ñëwee ci daara di jàng mu bañ faa yàgg waaye mu jàng la tax mu ñëw muy am jàng bokk na suñu xalaat yi taxawal lépp loo xam ne dafa soxal xale bi muy am nekk waayam wàllu santeem ak lépp moo tax duñ yem ci woote bi rek mais dañ koy boole bind ay texte yoo xam ne yu ñu war a jàngalee la waaye bind suñuy xalaat ci réew mi parce que ni tubaab bi amee xalaat ci réew mi ñun noonu lañ ko amee ni ko tubaab bi jàng ñun noonu lañ ko jàng ci arab mooy suñu objectif mooy fexe ba delloo Sénégal kanam waaye teg ko ci ànd ko président Ousmane Sonko. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu tamit seen internautes yi nga xam ne yëpp ñoo ngi ñuy topp ci seen canal yi de diffusion yëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen itam. macha allah maam professeur Darou Mouhty di dëkku xam-xam ñu gis la li ngay yëngu ci wàllu xam-xam rawatina la ngay xeex ci wàllu agenda ñu bëri dañ cee ràññee mbirum góor jigéen rek mais yàgg nañ dégg say interview yoo xam ne agenda la ñuy xeex moo xam góor jigéen la ak yeneen projet yëpp nga xamante ni si xañ na l'islam reconnaître ko lan moo waral sa teewaay fii daa ginnaaw daaru dëkku xam-xam la dëkku donga daara la waaye itam sa relation ak sa ceexam. jërëjëf sama teewaay moom lu bari moo ko mandargaal benn bi sëñ Abdou dañ ko seq depuis yaakaar naa képp kuy ñëw fi Darou Mouhty ay at yu bare ngi nii jotaay yi nga xam ne dañ koy taxawee fii muy jotaayu xam-xam donc ñu bokk ci toujours ñu koy taxawee
loolu bokk na ci ndax relation boo xam ne am nañ ko ak sëñ Abdou kóllëre goo xam ne am nañ ko ñu am xadara boo xam ni bu ñu nekk daanaka fii Sénégal du ñu toog mukk semaine boo xam ni bokkuñu ay jotaay moo xam Dakar la moo xam ci yeneen i barab ci biir réew mi. beneen bi ci des tamit xam nga tey bisu tey bi ñu ngi ciy fàttaliku maam Thierno Ibra Fati te moom maam Thierno day ku nu dénkoon ndénkaan nag di lu foor ka ko dénkoon am jaayante gum jaayante dem ba dellu si daje ga ñu dajewaat ci mbégte loola mooy symboliser waat ak mandargaal bis bi nga xam ni tey ji ñoo ngi koy amal fii ci Daaru Muxti muy bis boo xam ni kon képp kuy njabootu sëñ Touba rek bis bi sa bis la loolu it bokk nañ ci li ñu fi indi ñu xam it ni nisfu Shahbaan itam xam nga bis la bu rëy ci diine l'islam ndax ci la ñu am li ñuy wax réorientation par rapport ak xibla nga xam ni daan nañ jublu Baytul Maqdis ñu wëlbatiku di jublu ci Kaaba gi kon muy bis boo xam ne si bisu umma islam bi yëpp la bisu njabootu Sénégal yëpp njabootu murit yëpp la taalibi Sëñ Tuubaa yëpp ñu koy màggal fii loolu tax na kon ñu ñëw fii ngir ànd ko ak bokk yi ànd ko ak kilifa yi tamit rawatina Sëñ Abdou mi nga xam ne nag wax dëgg yàlla yaakaar naa ni àdduna sépp xam nañ suñu diggante léegi nii. jërëjëf professeur defe naa nag kenn mënu la dégg micro te du la laaj ci ànd sàmm jikko yi xeex bi ngeen di xeex projet de loi yi ngeen jot a déposé assemblée nationale ak yooyu fan ngeen ci toll. waaw proposition de loi bu njëkk ba moom xam nga bureau assemblée nationale bu njëkk ba def ko bloqué woon biñ ko bloqué it terewul ñun attaqué woon nañ leen ci conseil constitutionnel rendre verdigam le 29 juin pour wax ni moom compétent wul ci question boobu léegi nag ginnaaw assemblée bu bees am na fal nañ seen bureau xam nañu groupe parlementaire yi fa nekk xam nañ non inscrits xam nañ ki jiite assemblée bi ginnaaw génn nañ ci seen marathon session budgétaire bi ñu nekkoon ñun bindaat nañ leen bataaxal depuis décembre bind nañu juróom-ñetti bataaxal président assemblée président ñetti groupe parlementaire yi ak non inscrits yi ni leen nag bëgg nañoo dajewaat ak yéen ndax yéenay député yu bees yi fa nekk ngir jébbal leen proposition de loi bi ñu waxtaan ci d'abord contenu bi li ci nekk ak tamit modalité yi de pratique yi bu ñu koy déposé waat ñi ci bëgg a bokk ci ñi koy déposé. yàlla dogal na nag assemblée bu dee 165 députés mën nañoo wax ni gisee nañ ak 164 députés yëpp ndax gisee nañu ak ñetti groupe parlementaire yi gis nañ ak non inscrits yi yëpp kenn rek lañ ciy gisee lagul ci non inscrits yi ndax tontuwul suñu bataaxal kon jàpp nañ ni li ëpp ci députés yi gisee nañu ak ñoom lu yàggul dara bu soobee yàlla danañ delluwaat proposition de loi bi assemblée nationale incha allah. dama déggoon ñu naan ànd sàmm jikko yi ginnaaw seen rassemblement yi dañoo tekki teekaaral mais bu la déggee ni ngay waxee xañ na da ngeen di wootewul rassemblement wala defu leen ay plateau comme ni ngeen ko doon def mais yéen a ngi liggéey ci suuf. kañ xam nga liggéey bi ay pàcc yu bari la xam nga dafa am temps boo xam ne temps wu réflexion la am na temps boo xam ne si temps wu saytu mbir la ak xóotal ko am na temps boo xam ne si temps wu xëy na communication la maanaam mënee su la dëkk ci def rassemblement. ñun bi ñu defee tournée nationale ba tournée bi yàgg li njëkk a def mooy woo sénégalais yi ci pétition bi ñu signé loo ndax jaral na leen ñu jóg nit ñi jóg ñu xam ne kon moo doon le 23 mai boobu bi ñu ko déposé ñu rejeté ko woowaat nañu sénégalais yi muy suñu rassemblement le 20 février bi 2020 mbooloo mi génnaat ni ñu lañ waxoon nañu waxaat ba tey léegi loolu jëratul woote rassemblement li des nag liggéeyu xam-xam la fenn fu ci nekk ak diisoo ak ñi ko seq ñëpp xam nga am na sàmm jikko yi dafa mbooloo mooy mbooloo mi gën a yaatu ci Sénégal fi mu ne ci mbooloo yi ndax mbooleem association islamique yi ëttu diine yi turux yi ay mbootaay yoo xam ne sax yënguwuñ ci diine nga dem ci église bi dem ci bois sacré bi mbooloo mu gis nga hétéroclite la kon dafay laaj ñi ko seq ñëpp ku ci ne da nga ci am cër amul lu ñu ci def ñoo xam ne duñ ci diisoo ak ñooñee ñëpp ak nag suñu organisation interne mboolem coordination départementale yi yaa 46 ak yi nekk ci diaspora bi loolu nag xam nga day mbooloo mu yaatu ba tax na fi mu ne mbir mu nu yëkkati faaw kenn ku ci nekk cër ba nga ci am da nga ko ci jot mooy ci diisoo ak yow waxtaan ak yow ci mbir mi ak lu ci sa xalaat yooyu yëpp nag soo ko dajalee ba peese ko nag ci ngay xam fan la xalaat bi gën a jëm la ca des nag xam-xam ngay jëfandikoo ngir xool xalaat boobu nuñ koy doxalee loolu moo waral bu nit ñi jàpp ni ñu koy bëggee rek noonu lay daal di gaawee yëf yi da ngay daal ni nii rek fettasu rek mu sotti
sénégalais da ci am ñu xaw a mel ni man ci yàkkamti am na ñoo xam ni boo leen joxoon tàngal sax duñ ko màcc dañ koy yëy waaw loolu nag lu mbirum xam-xam la ndax yaa ngi koy tudd léegi ku ñu dégg ñuy wax agenda ngay dégg ñu wax ko agenda boobu nag la ñu waroon a laaj mooy leen sax maanaam lu compliqué la lu yaatu la Nations Unies ñoo ko porté Sénégal am làcc wum ci jël kon loolu ku ko bëgg a contrer faaw xam-xam bu xóot moo koy contrer loolu moo waral waaye sénégalais ñoo ngi dalal seen xel ci ni proposition de loi bi ci lu yàggul dara danañ ko dellawaat assemblée nationale ndax diisoo nañu ak ñi ñu diisool ñëpp am nañ ci yaakaar bu baax ni député yi danañ ko voté incha allahu rabbi loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax su jàllee nag dañuy woote waat mbooloo mii ma la wax yëpp mbooloo yi ña ko ngànk ñëpp ñu toogaat ñu xayma xool gan matt la ñu war a yëkkatiwaat wala ban dossier la ñu war a attaqué waat incha allah ñu attaqué waat. actuellement yéen a ngi ci projet de loi bi. ñoo ngi concentré wu ci proposition de loi bi rek. incha allah allahumma waaye jërëjëf am nañ mbégte bu baax a baax ci jotaay bi nekk fi ak suñu wëllëre muy membre fondateur ci collectif yi professeur docteur Fallou Lo yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko ci Sénégal kenn du ko présenté kàddu yi xam naa ak mbaax la rek waaye lii ma la wax mënoon na koo jotali ndax bi ñuy sosandoo kuréel gi ñoo àndandoo di ko sosandoo boobu ba léegi ñoo ci bokkandoo taxawaay itam bërki dem rek maa ngi koy wax lew nañu seen ñàkk nañ koo xam ni fa mu ñu féete woon fu jafe amaat ñu fa féete la ndax taxawaayam yitteem pas-pasam ak engagement am ak woyofam imaam li mu boole woon dafa xaw na jafe gis nga ni mu toll woon noonu ci dayoog ci taxawaay xam-xam waaye moo gënoon a woyof dal imaam moo gën a woyof dal dafa ma daan wax léeg-léeg man ci sama texet daan naa départ léeg-léeg Dakar ba ci yoon wi sax soo ko woo ni ko am na fu ñu war a dem barab sangam bu ma ñëwee dinaa ko fekk mu solo ba toog ma ne ko imaam nag ma jéggalu nag danga ma jéggal ndax yëf yi bari sama bopp ba ma fàtte laa teel a woo xam nga lu ma ci tegal yow boo ñëwoon jàpp sama loxo ni ñu demit du ma la laaj fu ñu jëm ndax xam naa ni waxtu bu ci nekk ci lu yëkkati raay bi lislaam dong ci ngay dox te loolu mun ma xamal naa ko sama bopp moo tax noo def baax na kooku nag mooy imam Ndaw ñoo ngi koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel yàlla na borom bi yërëm ko jéggal ko xaare ko àjjana yàlla na ngërëmal yàlla yi tamit sonal ko fu nekk te barkeel njaboot gi mu fi bàyyi ak daara ji ak mboolem mbokk yëpp. macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi Thierno Ngok moo mën a dajale xeetu kàng bu nekk yàlla na yàlla fayal ñu ko moom borom daaru bokk na ci liñ ko war a royee muy fit ak jom ak ngor bokk na ci itam ak dogu ak pas-pas bu dëgg kon nag professeur Babacar Mboup lañu àndaloon ci kàddu gi ak Mamour Diop